asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëpp Allahu wahaabu yaa rasaqu yaa maliki mifta wahab li wasxunkun ana bayqi asila ajalan bil bishri muhammadin hatta aqima li dinillahi arkana yasru bi'ayni tuuba wa ahmini wa qini ala warah wa tudib samaskana kasama wal adi wal hawu bi'ah sharikin yow mashkuna ajibatu min hasanati muhammadin wa tafli fa'iqan bana asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñu ngi nuyu waa daara Alhamdul Xadim ñëpp leen siyaare ak képp kuy déglu ci waxtaan wi siyaare bu baax a baax ñaan yàlla waxtaan wi fekk leen ci jàmm ak salaam defal ñu tawfiix sëñ Bamba Ja àdduna ak àllaaxira. kon ñi nga ànd ba rek fi rihaabi kitaabillah ma abil makarimi sayyidi wa sanadi Alhamdul Xadim alayhi akbaru kuwanil ahbaabil Xadim. teroon ñi ngi taxaw ca jeexital fatiha ja. tey nag ñu ngi tàmbali ci alif laam miim zaalikal kitaab. alif laam miim ji moom waxoon na ca ay junj yu ko ca su am joxoon yoo xamante ne moom ay junj boppam la yooyu kon mat andi kon daalikal kitaab mooy kon boo ba téere sëñ bi ne inna maana al ishaara bi lafsi dalika fi l arabiyati li tabaidi wa taazim. nee na ishaara dalika buñ ko waxee ci arab ci làkk wi rek li muy firi mooy soreel mbir ma dalika boo bële wa taazim ak magal ko boo bële ashaara bihi ilal kutubi أشار به إلى الكتاب مع حضور ألفاظه يقرأه القارئ ويكتبه لوضعه في المعنى. mu ne li muy ci mooy téere bi waxaan la junj te mu ne kat téere bi teew ay baatam mi ngi teew kiy jàng di jàng téere bi ki koy bind di ko bind kon day mel ne kon jege na. mu ne waaye nag li bon da ci fil maanaa mi moo sore alxuraan dégg ko yombul fa huwa fil misaal yi buñ ko doon misaal fi bi ne buñ ko doon misaal ka samaa yi day mel na asamaaw qaribatun lu jege la bi nisbati ila nafari ci koy xool ni rek day mel na asamaaw dafa jege lool lakinnaha baida waaye nag asamaaw sori na lool laa tumassu bil yad loxo du ko laal. fa dalika al kitaabu mu ne fa dalika al kitaab daadahu llahu xifsan wa siyaana suñu boom ne yàlla na ko yàlla dolli ak wattu aar ko nit ñi di ko mokkal wa siyaana ak ñoŋal ko ba yéefar yi duñ ci man dara. boo demee ca ma yokk ko ci man al kii bu soo demee ca wakaana xaqan maan sunil xadisa wal furuuca kal kitaab an allazina imtanacu min al mataab. kana kuy gëstu nga gis ne waa congrès ba muul nañ kaamil boo xam ne boo demee ci ca amana rasul da nga gis ca xamis ba ca sa lay yor ña ngi koy wax naan hunaa waqafa nabiyu hunaa waqafa ba'dul mutaaxirin te loolu xamuñu ko woon nañ ci ulumul Qur'an xam ne kon am na kon ay yëf kon bu ma suñu taaroon banaan sunil xadisa wal furuuca kal kitaab andi la seen tanaw minal mataab yàlla ñoo wala xadis ñoo wala fiq usul fiq américain yi bind nañ ci nga xam ne ko nga ne te moom xam-xam bu technique la kon léegi
mu ne ko téere bi na nga ko ñoŋal faa bi ñoom yëfar yi duñu toq mukk ci àdduna sëñ bi ne kon saadahullahu xifsan yàlla dolli ak wattu gaa yi di ko mokkal ko alxuraan yi soxna maam Jaara Ngom moomu yàlla na ko yàlla yi sotti li mbiram jam ak salaam defal ko tawfeex noonu mokkal ga alxuraan ji lu am solo la ndab la ci biir ñëpp yàlla nañ ko suñu borom fayal ak sëriñam ba ko doon jàngal ak bu jur yi jigéen ak góor yi yëpp yàlla jot leen ci yool ba wa siyaanatan ñoŋal ko xam ne mbindin wi siyaana mooy mbindin wi kenn du ko mën a soppi dara na ko mushafu al imam Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu wa li sahabati kullihim wala salaati wa taslimina yaan bi akram kenn du ko mën a soppiwaat kon loolu ak yokk la woon boo xam ne maa ko ci yokk rek man ak ko kiiw waxad faala qaribun bi nisbati ila qiraati wal kitaaba kon moom téere bi waxad faala qaribun bi nisbati ila qiraati wal kitaaba moom day kon moom téere bi jege na bu dee jàng ko bind ko lu laqati baidun dafa sori lool laa yamusuhu ay laa yafhamuhu du ko dégg wala yazuuqu xalaawata tawati du mos neexitu jàng ga illa al mutaharuun lu dut ñi laab ña sëñ bi ne ay min al uyub al batiniya mu ne ci ñi laab ci ay bi bat biir ay bi xol ay bi roo ay bi secret yi loolu maa ko ci dolli man alkoki moom ma dal wàcc leneen ñu ko al imam ibnu taymiya rahimahullah waxe ibnu taymiya suufi yi la mu waxoon ne nee na ibnu xayyim jawzi moo ko laaj ca rajo di saaki nee na mu ne ko laay mosu ilam taxaw na lu ci jublu mu ne ko mooy laabu xol moo ko suñu wax rek laabu xol waaye nag ginnaaw laabu xol boobu sori na jafe na moo tax ñu koy jege-jegeloo ci laabu bitti mooy laabu cër yi sëñ bi daal di wax ne wa qaala fi lafsi kitaab wa al fi lafsi kitaab al kitaab mu ne lil istiqraaq la nga xam ne mooy yi ko jiitu woon yëpp téere bu ko jiitu woon dugg ci moom nuur ci moom wa maanaa istigraaquhu mu ne istigraaq lu muy firi mu ne inna al kutub al munazzalati min allahi tabaraka wa taala ila al anbiyaai alayhim salaatu wasalaam téere yi nga xam ne wàcc na jóge ci sunu borom tabaraka wa taala jëm ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam 104 kutub la téeméeri téere la ak fukk ak ñeent téeméeri téere la ak ñeent mu ne fal mi'atu kulluha téeméer yëpp majmu'atun fi salaasin dañ ko dëxëñ ci ñetti téere suñ koy wax ne nee na wahiya tawraatu wal injilu wa zaburu wal furqaan tawraatu injil zabur wahiya tawraatu wal injilu wa zabur ñett yooyu ci lañ ko dëxëñ wal furqaanu nag wal kitaabul jaami' lima fi salaas mu ne alquran nag moom mooy téere bi dajale yi nekk ci ñett yooyu te mooy li tawreet ak injiil ak sabuur nee na fastaxaqa bi taarifi mu yeyoo alga alkitaab fi lxaqiqati ne moom yeyoo na loolu ne moom mooy alkitaabu ma adaahu lu dul moom lu dul téere boobu fa man suuqun lu ñu na saxal la lu ñu loo xam ne mbiram doxatul la fa man suuqun bihi wa huwa laa yunsaxu nag bi gayrihi moom alxuraan nag moom darajaam mooy moom kenn duutu ko na saxal kenn ab atteemay dox ba adduna tukki sëñ bi wax
ci fu mu tëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kitaabuhu kulla kitaabin nasaxa wa innahu bi xayrihi lan yunsaxa téere bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nasaxal na bépp téere ab dogalam du dox ba dina tukki te moom téere bii di alxuraan muy téere bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom deesu ko nasaxal mukk ab dogalam may dox di wéy xam naa foofu ñu delluwaat ca asamaaw si bi muy wax naan kaweeg asamaaw si loolu soxna Fatou Samba waxoon kenn ci dongo yi ñu saa ni ko diw deel ñëw ndax asamaaw bu la jegee da nga koy raay bala laa sori kon alxuraan it moom it naka noonu mat nay jege lu am solo la ci jullit bi mu di ko jege di jéem a dégg it maanaa ya loolu kon lenn la ci junj yi Sëñ Tuubaa yi mu junj ci daalikal kitaab. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.